ma daamatil xatti allah lawxil mahfuusi xam nga góor gu tedd googu li moo dafa garaaw summa salaatu wa salaam wala si man ala summa salaatu wa salaam damay ubbee de wallahi mu mel ni ba tey damay julli ci waa ji waaw maa ngi ci bàyyi laay alayhi salaam di julli ci moom ànd ak yéen di julli ci moom mais mag ñi li mu jullee ci moom moo yéemu summa salaatu ay summa salaatu aywa damay julli ci Seydina Limaamu booy wax ci Seydina Limaamu man suma problème mooy su may wax ci waa ji dootuma ànd ak sama sago foo may jaabante ndax ànd ak kii puuka da nga koy puukare di ko bégee di ko safoo moo tax su may wax ci Seydina Limaamu malheureusement foo mu jug ndax ku am ku mel nii kii nga tourné waat doomam nekk ca Cambérène yow looy deetu rewtaani jaru ko ah ba tey nag nuyooguma kenn de maa ngi ci waa ji summa salaatu asalaatu fi luqati hiya du'a waaye nag duñ ci yaatal ndax yàlla ni mu jullee woon ci moom malaaka yi julli ko ci moom ñun ñu julli ko ci moom benn bu ci nekk bokkul ak moromam maqaamam ak taxawaayam waaye nañu yam fa mag ñi waxoon summa salaatu topp xéewal ak mucc xam nga mag ñi foofu boo ko firee mu laaziman mu takkoog moom da ngay am problème mooy takkoo boo xam ne dafay dappatikoo ak moom ba ilaa yawmi diin mais li yéeme nag pour nga comprendre wax jooju lan la wax nee na loolu pour mu am salaatu ak salaam moo tax ku naan bàyyi laay jarta ñaanal yow xamoo lay wax dellul bàyyi siri caw nee na cet xal seet naa topp doomu aadama ba ci biir bàmmeelam moo tax suma salaatu wasalaam mais lam ca wax moo yéeme ñu ne ko waaw yow xéewal boobu ak mucc boobu ngay ñaanal Seydina Limaamu fan lay commencé fan lay yam ndax am na limite mu ne déedéet ñu ne ko keneen kañ mu ne maa daamatil xattu waaw léegi problème mooy maa daamatil xattu ala waaw xoolal alwi boobu nga xam nun wal xalami wa maa yassuruna ba yàlla bindee li muy bind kañ la ban époque la te suñu borom nee na li jiitu ñun ñuy am ndogal yi yëpp suñu borom dogal na ko bi xadri 50 alfa amin 50 000 ans avant 50 000 ans xidam mooy ki nga xam ne mooy ki jiitu ñëpp isaa sama turandoo damay faral wax ni booy jàng baatu xidam ñu ngi koy bindee liif laam xaaf deel mimara waaye bu fekkee mas kasra la xidam mooy ki jiitu jëlal kasra nga tekk ci kaw muy fatqa am nga la nga xam ne mooy xadam ak xidam bokkul xidam mooy ki jiitu koo xam ne kenn du moom te ba mu fi am moo tax suñu borom kenn du ko dugal ci fati li nga xam ne mooy ay am nag amul moom sifatul alamul adam la loo xam ne lu jiitu ñun ñuy xalaat ne amam sax suñu borom am na ñu ne maa daamatul xattu ala lawqil mahfuz la ñu bindoon ca lawqil mahfuz ndéem ma nga fa ba tey te dañul nee na kon salaatu salaam na dem ci Seydina Limaamu loolu kañ lay dañ kenn xamu ko daañ fi dund fi suñuy junniy maam dund nañu ba dem te
te xéewal boobu ma nga dem ñun ñii ñu ngi fi dinañ dem benn génération ñëwaat suñu ginnaaw mu fiy nekk te kat loolu day dem de ndax boobu ba tey bañ dalee jàng ba tey kenn waxagu ne lawhul mahfuz après day disparaître attention même après yow mal qiyaam jànguñ ne lawhul mahfuz la fa nekk suñu borom da koy effacé man boog dajuguma lu mel noonu kon soppe yi ñu waxoon mag ñi def nañ ko ñu ngi julli ci waa ji man de si julli ji laa nekk waaw man dafa mel ni dañuy conférence wala dañuy gàmm waaye maa indi problème bi parce que maa jug taxaw may ma ñëw baatu samsu boobu rek moo ma neex Moussa may ma ñëw ndax yow xam nga fi ñu nar a jëm nar na metti kon ñu ngi julli ci waa ji waaye ba ñu jullee ci moom pare nag wàcce lépp nag ci ku tedd ku baax xalifatul muslimin Chérif Baye Abdoulaye Thiaw Laye yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér ziar ahlu bayti rasul bi yëpp jël ziar boobu ci jotaay bu tedd bi teg ko ci loxo ka nga xam ne mooy sang Alassane sëñ Séni nga xam ni Alassane ak Séni sax soo demee ci kutub ya tegtul limaamul mahdil muntazar sax ñu ngi doon waaw min waladil fatimatu bint rasuli hasan awil Ousseynou arab naan Ousseynou olof naan Séni ak Alassane ndax ay ajam nañu nag c'est normal sang Alassane ñu ngi jël lépp teg ko sa loxo waaw fii nag kër gi dañ naan ñu ngi koy teg ci sang bi wàccee ko ci ay rakkam man dama ne suñ ko teggee ci sang bi moom xam na nam koy jottale ay rakkam ndax su ma bàyyi njuga mi nga xam ne tey buñ demee ba am lu mel nii di wax lu mel nii lépp mooma lay waaw kooku muxaddam la waaye alim la woon cheikhul murabbi la ndax moo ñu tàggat ndeysaan dafa wax ni boo fekkee ñaar ci ahlu bayti toog mag ñi dañ daan def buñ demee bu jublu dindi la nga xam ne mooy seen mbaxana ya bu dee ñaar ñi dañoo toog ni tey jii si jotaay bi sëñ Jibi Laay ko baaxee nga xam ne moom boo nee Jibi rek turam doom mooy Jibril c'est bon boo demoon bu jub leen nii si yoon ci kër gi laa sunna moom sëñ Séni mi nga xam ne tey mooy taxawaay kilifa moom ngay dem nga tax bil ko mais seen Jibi doo ko jox loolu lay maxtaar lay sang da ngay nuyoonte ak moom rek dem loolu mooy cosaan ba sunna sa man suma baay njuga laay ndóoy di ka nga xam ni ku ne xam na ko ci diine ji ànd na moom ak ki nga xam ne mooy Baye Mbaye Niass Cambérène sang bu tedd bi Alassane maam Alassane sa waajur toog waajuru Séni mi toog gees ku tedd ki Chérif Baye Abdoulaye Thiaw Laye di waajur ki nga xam seen Jibi toog ñoom ñu dem mag ñi jiitu woon nag dañoo su jóotal maam Alassane su jóotal ki nga xam ne mooy Chérif Baye Abdoulaye Thiaw Laye moom mu ne diis daal di ñëw boobu comme maam ran moo toog ngalloo kaala ga mu jox ko wàcc waayam c'est-à-dire que mu ñëw su jóotal ko nii sëñ Ablaye mu jox ko ñaari loxo daal di dendu waaye Baye Mbaye Niass dafa def lu am solo mu ne waaw man de am naa tey lu ma jaaxal damaa gis ñu ñëpp ba ñu ñëwee nuyoo dañoo sujjóotal ñoom ñaar ñëpp dem toog njuga mii ñëw sujjóotal maam Alassane sujjóotul ki nga xam ne mooy Chérif Baye Abdoulaye Thiaw Laye di doomu Seydina Issa Ruhul Ilahi maam raan ba tey tontuwul de déedéet sëñ Ablaye ci boppam moo tontu kenn du moom waa ji xam nga lu mu wax mu ne njuga de dafa jox ku nekk wàcc waayam mu ne njuga jox na fii moo ñun ñu toogaay bi jox na ku nekk sab wàcc waay ndax kii moo toog si jal bi kon su fekkente ni daf maa sujjóotal defal ma nangam dellu defal ma ko keneen ku taxaw du xam ñaan ñi kan la jërëjëf Baye Moussa loolu moo ko ñoom ñoo ko ràbb
jox ko ki nga xam ne mooy suñu waajur ju tëdd jooju. kon ñu ngi koy ziar xalifa bi wàccee ko ci nga xam ni mooy seen seeni waaye nag di ziar mbooloo bi fi toog yëpp mag ñi kilifa yi bàyyi ma kenn ndax damay dàqante ak waxtu bi. kon defe naa ni ba ma jëlee ñun suñu salaatu ak salaam jokk limaamu rek yaakaar naa ni kenn du am problème ne Seydina Issa waroon na nuyu nii wala bàyyi ñii wala su ma nee ñëpp ku fi toog rek tubarkalla. mu mel ni dañ ma jox thème bàyyi bad thème bi nu mu tudd tawxiidu laa ilaha illallah. waaye nag malheureusement pour ñu dugg ci thème bi faw ñu fàttali ñëpp ne dañoo nekk ci weer bu tedd muy weeru koor. mu mel ni weeru koor nag oustaz yu mel ni man oustaz Maam Ndonga oustaz Mbirum Mbay ci Jàmmalaay FM ñoom ak ànd ak sama sëriñ boo xam ne ku làqu la ku toog ne tekk ndeysaan ma taxaw rek am fit bu toll ni ne man maay wax ci kanamam laa ilaaha illallah te wallaay koo xam ne daal kenn du moom xanaa gis ngeen ko bàyyi bat Seydina Issa defe naa xam nga ki may wax seen ji bi defe naa Maam Ndonga xam ngeen ki may wax. am na koo xam ne mi ngi ci jotaay bi li ma wax nii yëpp bu jëloon li muy wax lenn lu ma ci wax dana ci wax fukk bu bokkul ak li nga xam ne moom laax ci ay mandaati loolu man wér na ma waaye dinañ ko feeñal nag incha allah ah mu mel ni Arona Aswad jërëjëf weeru koor bi ñu waxtaan duñ fi nekk naan ngëneel yéeg nangam ak nangam di yaatal comme oustaz ñu koy defee commencé di tar rek dañ ci waxtaan benn affaire bu ndaw barkeelu ci rek dugg directement ci thème bi. bind bii ngeen di gis malheureusement am na ñoo xam ni gaw mën a dinañ ko gis parce que tableau bi dafa féete boor bi ah amul problème waaye bu ngeen ko gisoon de di ngeen si parce que gis nga ndabalu añ de bi la koy jox ngeen a garaawul da ngay xam lan moo nekk ci biir ndab bi parce que gars yi defoon noo garaaw jaajëf merci am benn problème mais ba ñu toogee xet bi di leen commencé ñu ne mais attention dafa mel ni man dama yaakaaroon nii rek dëxin la mais lii ay ginaar la am déet altine yow damay wan nii rek après ñu wan nii mu mel ni aaye bi nga xam ne moom la ñu dégg ci rajo yi télé yi mooy ban baat yaa ayyuha allazina amanu ba'da bismillahi rahmaani rahim dindi loolu moom la man li ma soxla rek du lii yëpp laa soxla mais dama koy wax nag yaa ayyuha allazina amanu kutiba aleykum siyaam kama alal lazina la'allakum mais loolu ñëpp mën nañ ko ngeen baal ma kàddu yàlla ñëpp ñu ko mën ñëpp nañu ànd ak man bismillahi rahmaani rahim yaa ayyuhal lazina kutiba waaw mel ni sang Alassane ñëw na ñu dalal suñuy sang suñu am di ku tedd ku baax sama soppe la appel bi passé ndeysaan fexe na ba am sama lu mu tuddati nañ ko jox wàcc waayam ba mu dal mais am na ñoo xam ne dégguma ñu tari Aline Mbaye dégguma nga tari waaw Allahu akbar kabira walhamdulillah kasira la subhanallah Allahu akbar kabira walhamdulillah kasira la subhanallah Allahu akbar Allahu akbar kabira walhamdulillah kasira subhanallah Allahu akbar kabira walhamdulillah jërëjëf sang Alassane heureusement sax fi nga ñëwee baax na ndax mais nag
dafa am lu ñu defoon sang bi ñëw ñëpp daal di ñu jël ko benn yoon. Issa dégguma yow nga tari dafa mel ni Issa gëj nga nafar alxuraan. ñu ngi woon ci nañ ko ànd ñu ñëpp kàddub yàlla bi bu paree nag ñu leeral. acca bismillahi rahmaani rahim. yaa ayyuhal lazina amanu kutiba alaykum siyaam kama kutiba alal lazina min qablikum laallakum tattaquuna. loolu ñëpp mën nañ ko. léegi ñun lii lañuy waxtaane sang Alassane koor gi lu mu rëy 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 maam ndongo nii laa soxla may la sang yu ñu gis lii rek bind burus bi rek nañuy tënk sëñ ji bi wax ne yàlla bu waxoon lii rek doy na ñu am ngor am lislaam fonk ko jox ko wàccuwaayam araf bii rek ñu koy firi depuis des années et des années di jël lépp baax na xéewal la suma mag ji suma kilifa day wax ne alxuraan mooy kalaamullaahi almuta abadu bi tilawatihi jàng bi ñu koy jàngan sax suñu borom dala bindal ay yiw waaye yaa bi doyal def naa lii leer na mbooloo bi ak gaa yi tëdd yi Issa ñun lii lañu bëgg a waxtaane rek araf bi kase bu déwénee ñu puusaat bu déwénaatee ñu puusaat nànk par nànk afala yatadabbaruna alquran am ala qulubin ahfalu alquran des na ko seetlu ak settantal la ay càmbar la gëstu ci biir lijjanti téye daal di avancé loolu mooy alquran araf bii boo ko bëggee comprendre dëgg xam nga fan nga jëm benn téere bu rëy ci ngay jëm téere boobu est-ce que yéen am ngeen ko est-ce que am ngeen ko parce que téere bi dafa cher ba nga xam ne su ma la waxee turu téere bi da nga naan est-ce que loolu njëg bi am naa ko mooy téere bu tedd bi mag ñi bindoon ko bàyyi ko fi muy kàddub limaamul mahdil muntazar muy xutba bi ak a cher suñu xalifa bii ci daara ji bindaat ci binda yoo xam ne ba mu ko bindee laa càmbar affaire bi nag daara gis affaire bii waaw ma ne su ma ñëwee tey dinaa ko dosé mbooloo bi nag ndax damay bañ moom mu njëkkoo jël wax li nit ñi nag kii mooy sëñ Modou ci daara ja ñu nekk mooy sama kilifa ndax Baye Ndiouga ñun ñaar la jël la nga xam ne mooy 32 pages dagg ko ci digg bi si nañ jàngi une semaine jàngi ca la nga cee jàng ca la nga xam ne mooy ijjantu semaine ba topp dawal nañu ba mën a liir ci kàntanu suñu borom waaye nag mooy sama kilifa si daara ji mu bindaat ko nekkul da ko bindaat ci mag ñi bindam ya waaye da ko chara baat par baat araf par araf danañ ko wane waaye li wane ni yaa bi pour ñu comprendre ko bàyyi laay wax na ko su ma ko waxoon léegi ci ubbee bu njëkk ba la alhamdulillahi allazi xalaqal xalq ñëpp mën nañ wa jaala minhum rasulan wastafa min rasuli muhammad aywa wa jaalahu mu def ko moom Seydina Limaam akrama rusli muy gën jaa tedd ci da nga may teel baatu akrama wa xayral alamin te muy gën ci mbindeef wa jaala ummatahu akramal ñaar la fa ñëw ci ubbee bi gis nga akrama boobu ci ngay xam ne bàyyi lay jawaamiul kalim la yonent yi di waxee ñun ñoo war a toog fii di ko càmbar di détaillé di commentaire mais yonente amul jot boobu léegi nag dimension bi nga am ci li nga xam ne mooy akrama rusli ak akramal umami jërëjëf mooy yaa bi la boo demee ci naxu grammaire dañ ne yaa woote la xarfu nidaa nag am na koo xam ne fa la yam déedéet xarfu nidaa ala darbayni arfu woote ñaar la nidaawul karaama nidaawul alaama da ngeen ma baal bi ñuy sikkar sànk ba si yàgg kan moo dugg ba ma dem nuyu ko baal leen ma dama ne bi ñuy sikkar léegi may wax ba si yàgg am ko dugg kan moo dugg dama déggul de kan moo dugg sanga bi yow yaa dugg
moonte boo ceytu woon li nga xam ne mooy carte d'identité boo sàgganee sëriñ bi est-ce que dana ci nekk. léeg-léeg it ñu ne sanga bi agsi na est-ce que si biir carte d'identité sanga bi mi ngi ci est-ce que dañ bind sanga bi am dina nga ah dana doy waar de mais pourquoi sanga bi pourquoi yaaram bi pourquoi sëriñ bi yaa ko woo bi nga ko woo ci jox ko wàccuwaayam ak màggaayam ak doyam loolu mooy niddaul karaama bàyyi lay moom sallallahu alayhi wa sallam moom Seydina Limaamu ak waa këram loolu nañ leen defal libaas nañ defoon ne kuréel bi yiw bi faw xa ngeen yéen ku dul yóneen bi rek ñeel ne leen ah libaas nañ lu mu wax yaakaar naa bu doon leçon bu ñu war a comprendre automatiquement yaakaar naa ak njott bu rafet yéen a ngi ñëw kon woote bi nga xam ni moom la suñu borom ooye woon limaamul mahdi ak waa këram loolu mooy ni daal karaama mu mel ni oote boobu ci yaa ayyuhal lazina amanu soo demee ci alxuraan suñu borom wax na ko waxaat ko lu toll 89 fois te loolu ñun rek ñoo ko am moo tax ci xutba yi boo koy jàng boole ko yeneen matière xam-xam si ngay xam dimension waa ji mais boo ci yemee keppa boo sàgg da ngay mel ci benn cercle rek doo dem doo avancer fa nga yem ngay yem léegi xoolal li ma lay wax Seydina Limaam alayhi salaatu salaam woo nañu ci woote bi yaa asxaabi wa saxaabati xoolal woote bi bàyyi lay mais daf ñu ormal ñaata doomu aadama ñoo xam ne duñu ay yonent amuñu benn maqaama toog ci tànt ñu toog yéen samay taalibi yéen laay waxal xoggaliku bàyyi lay jiggi taalibi jiggi loolu yëpp na saxaaba ngeen lan mooy saxaaba mooy mën a génn même pied d'égalité kalimatu saxaaba mooy ànd ñu maasoo il faut que nit ngay xool nit toog sëriñ bi nee na yéen nangam bàyyi lay ne yaa asxaabi wa saxaabati jox na wàccuwaayu góor ñi jox wàccuwaayu jigéen ñi loolu mat na bay xel mu mel ni nag woote bii nga xam ne moom la yàlla woote jëmale ko ci ñun ngir weeru koor bi war nañ ko mën a fonk lu tax kon xam nañ ni bu nee ni daal karaama wax naa leen ko ni daal alaama nag xoolal li ma lay wax mooy lan yonent yëpp an Ibrahima maam Ibrahima am na sunna soo xam ne si rasulullaay dimb muy bàyyi laay ci moom la ko jële woon tabaski bi ñu dëkk mal foo ko jële ci moom mais alxuraan jàngal yaa Ibrahim turam ni ñu ko tuddee woon moom la yàlla doxal moom directement yaa Ibrahima xadd sadaqta roxya inna kazalika najil muhsinin sama turandoo maam Seydi démb xoolal suñu borom wax naa ak moom ak maam Seydi marta bu ñu am yëpp dana ko yaa Isa a anta xulta linnaasi directement ci turam Moussa ma nga xam ni wa kallama laahu Moussa takliman ne na ko yaa Moussa te ñii la limal ci ulul azmi yi nañu encore xoolal ñii doole di ñu am mais min baqara maa ko wax fii commencé baqara ba naasi su fekkee fii ñu fi toog kenn mën na ma ginnal si aaya alxuraan fu yàlla ne yaa muhammadu ñëwal ñu jàkkaarloo léegi xoolal xalamal xalaat ko doo ko ca daj yaa muhammad amul ci alxuraan yàlla rus na tiim rasulullah nan kan yaa muhammad yaa directement te def na ko gaaye te gaa yi kimtan bu ne def nañ ko amul benn yoon lu ma ne benn yoon la am de benn yoon utilisé yaa de dafa ne muhammadu rasulullahi wallazina amanu maahu ashiddaw alal kufar wala suñu borom moo xereñ muhammadu rasulullahi wallazina amanu ñu continuer ma kaana muhammad aba ahadin min rijal déggoo ba tey déggoo yaa de ku gis yaa ñëwal waaye nee na ko yaa ayyuhal muzammil aha kay yaa ayyuhal mudassir aha kay
yaa ayyuha nabiyu akay waaye yaa Muhammad dégguma ko de yooyu muy mbir yi nit ki da nga koy jox wàccuwaayam jox ko darajam yaa bii ngay gis nag wàcc rogalaan dafa ëmb ay mbir ndekete ay secret yoo xam ne mi ngi ci biir moo tax ñu tuddee ko nit daa ul karama bëri na dañ ciy jël mat na juróom benn mënees nañ ci jël su leen neexee yi nga xam ni yu am solo la mahabba yàlla kum ko owee rek am na cofeel sa diggante yow xoolal njol màkk dimba bàyyi laay fii bàyyi laay ban coono la dafa naafile ba am daraja ji gaa yi dañoo doon wér di jàng alxuraan dem daara jax mokkal di nangam bàyyi lay demul daara newul baasin na mii marak lif laam kii jaaxal na wàlluyu waxuma ak fóora juy waare su dul nga nag réer ngeen jébbal ko lislaam sonnul ku doon laaj ko amee diine yoon neen ba feeru fa jàmmalay bay laay bay laay demul daara ba ni ñuy fant yàlla wàcce na yoon neen limaamu laay ak i ndongo mu naan tëlee yëpp maa ngi bëggee dafay sa ndëbu ku doon laaj ko amee diine yoon neen ba feeru fa jàmmalay bay laay ndeysaan xoolal lii sonnul lu dul yàlla xëy soppal ko boppam bëggal ko boppam defaloon ko démb te nekk nag am na beneen mission boo xam ne danaa la fa yebal suñu borom nag dogal wax na ko walal aaxiratu xayrun lakka minal ula coono ba nga am démb metti na waaye fii lay dàqate neex kon mahabba waaye nag ni mu ko bëggee noonu la ñu bëggee ñun waaw boobu ñëw na beneen bi nasru da nga ko ciy dégg ndimbal wa kaana haqqan alayna nasrul mu'minin demal Badar kii bu la ko téyelee waaju toog nii 17e jour ci weeru koor ci Badar ak metti woon yéefar yaa ngi noonu isaa lekk ba reg toog ànd ak soxna ya di tàccu di fecc te naan bu leen jàppee tey mu saf sàpp waaye jullit ña ña nga oor seen koor ya mu tar loolu metti loolu ñu jàkkaarloo ñoom te keroog am nañu ndam de xoolal yàlla mu dogal jël ay malaaka jox leen ordre wàcc leen tàmbaleen di gor Alioune nee na man samay ñëw kaam damay gis beneen ñëw kaam bu bokkul ak sama bos ay bopp yu rot kon wa kaana haqqan alaynaa nasru da nga ko si daal di dégg juróom benn laa waxoon benn laa fi joxe tey ñu arrêté dugg ci thème bi muy lan mahfira njéggal nga ne ma fu mu ko teg wa ma kaana allaahu li yu'azzibuhum wa anta fiihim xoolal lii fekk yow yaa ngi seen biir mbugal du wàcc seen kaw am toog jooy ne waaw moom bu demee nag ñii di ree kii ne waaw bu ñu jiitoo nag ñun fu ñu jëm beneen aay rotaat wa maa kaana laahu sax li yu'azzibahum wa hum yastaghfiruna waaw moo tax kenn du seen alimaam moom waa ji bàyyi lay ay dimension woo xam duñ ko mës a comprendre ndax ba muy dund la na mag ñi ku dem danga ma fekke foofu moom ba muy dund bàyyi laay ba muy dund mag ñi di ko gis moom Limaamul Mahdi ne leen mbooleem ku bokk sama kër boo demee danga ma fekk ci biir bàmmeel waaw léegi boo bëggee lijjanti bàyyi laay naka la dunde di mag ña ko jiitu woon mu fekk leen fa waaw léegi moom ñu ne léegi dem na ci zahiratan loolu dafa compliqué kon xéewal boobu am na ci araf bi ma wax ne nag bu yàlla bàyyi ñëpp fal la ne yow dalaa sas mbooloo bu la fa fekkee ñëpp toog sang bi ñëw tey imagine toi rek buñ ñun jikki sax ne cërës Sëriñ Bay Abdoulaye mu baax bi na salaamu aleykum xool ci mbooloo bi kenn rek naka maa la sopp maa la bëgg mais kooku am na sa sut àdduna àllaaxira xam ngeen ni kooku ku ko fekk ci caaxaan di na ko yow doo nit loolu mooy daraja bi kon loolu nañ doon barkeelu lenn ci araf boobu ngir dellu si waat xam ni ba yàlla naan ay waral naa leen koor bul xool sensu koor ndax koor bi jiitu woon na fi ndax ma téye sa bopp ci lekk ak naan dëgg-dëgg sax du koor dëgg-dëgg mooy leneen loo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo ca loo xam ni mooy tawxiitu rabbaaniya mooy bi nga xam ne moom ngay duggal muy tawxiit bu dëggu kon
kon yàlla na yàlla barkeel ci lii dañuy dawanteeg waxtu bi thème bi muy tawqiitu laa ilaha illallah ñi ma ko jox dañ ma ko jox ne ma tawqiitu laa ilaha illallah ndax xam ngeen ni bu fekkee da nga ko tourné waat xaw ma ndax déglu ngeen ma de tawqiitu laa ilaha illallah man dama naan laa ilaha illallah égal tawqiit laa ilaha illallah égal tawqiit cela veut dire que pour nga am jeexital ci li nga xam ni mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam faw tawqiit bi nekk ci yow bu pare mais tawqiit bu fekkee nekkul ci yow jeexitalu laa ilaha illallah doo ko mën a am jërëjëf kii moom suma soxna la Médoune nga jéggal ma ni mu ñëwee moom waaw dëgg-dëgg soxna Ndey Xadi Laay ñu koy ziar bu baax suma soxna mag la di ko ziar macha allahu taala mu mel ni tawqiitu laa ilaha illallah da nga koy définir ni pour nga am laa ilaha illallah ak jeexitalam faw tawqiit ci boppam nekk ci yow loolu nag ñu delluwaat wa nasiqatu moom la sang bi wax fii wa nasiqatu laa biir lillaahi ñeel yàlla antu waqiduhu mooy nga wéetal ko lan moo tax foofu bi ñuy bind dañ ne antu waqi da indi hoo parce que an lan isan kay tansibul fi'lul mudaari mais hoo foo ko gisee haun bu dendek fiil nel maf'ul bu dendek ismu nel mudaaf ci naxu ci i'raab ya nekkati nag fiil la léegi da ngay naan antu waqiduhu ñu ngi ko jël ci waxada masdar bi nekk tawqiit tawqiit noonu la ko gaa yi segge léegi lan mooy tawqiit définition tawqiit ulama yi dañ ne summiya diinul islaam diinul islaam bi dañ ko tuddee diine tawqiit li anna mabnaahu ndax na nga xam ne moom nañ ko tabaxe dañ ko tabaxe ala anna allaha wahidun ne yàlla moom kenn la fii mulkihi ci nguuram waaw ndax yàlla moom du càppaacoli kenn ci nguuram aha kay yaa ngi may indi ci tawxiit lan mooy tawxiit xam nga fa bi izzati foofu yàlla dafa giñ di giñ ci tedd nga moom yàlla waaw mu ngi giñ ci tedd ngam ak màggaayam lan la ciy giñ nee na ak sama kawaay bi nga xam ne am naa ko ci makkaan wala maqaam lu mu ci mënti doon nee na man suma borom amul lenn loo xam ne ëmpale naa ko ndax inna allaha xabirun bi ma taamaluna foofu ngay déggee wax ji nag am na ñoo xam ne amoon nañu ñetti yàlla waaye dinaa limal boo demee axlu ko faaru makkata amoon nañu toll ak 360 yàlla yàlla ne diidit yàlla bi may wax yàlla man keppa cappaa culli moo tax baatu ilahi définition mooy xiddam ñu ne xiddam laa asun lahu baat boo gis dañ naan mustaqun ci arab yi dañ naan baat bii mi ngi dérivé mi ngi jóge ci nangam ñu ne baatun ilaahi na xiddam la xiddam mooy lu jiitu te mbir bu jiitoo kon amul tàmbale moo tax loolu kenn mënu ko ihraab kenn xalaatu ko ihraab ko foofu nañ taxaw maak yow man yàlla kenn laa lépp lu ñuy kennal xam ne ne man suñu borom moom maa ko kennal bu doonoo sa man suma borom subhanahu wa taala am na loo xam ne amal naa ko moo xam njiit moo xam kilifa moo xam lu mën doon réewum Sénégal lu mu rëy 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 benn président nañu am te d'accord nañ ko de réew mi lu mu rëy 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 ñaata doomu aadama ñooy xëy nangam ci ay région te d'accord nañu benn président moo fi am te boobu ba tey moom la ñu gëm waaw lan moo tax mënuñu gëm ne yàlla moom kenn la kon yàlla kenn la amul beneen yàlla du ñaar du ñett kenn la moom walam yazal te mësta deñ te du deñ di nekk kenn moom subhanahu wa taala may ma ñëw moo tax ulamaay neen moom ci boppam kenn la fii mulkihi ci nguuram laa wax waaye it ni mu nekkee kenn ci nguuram noonu la nekkee kenn fii af'aalihi ci ay jëfam jëfub yàlla du mësa bokk ak di mel suñu jëf dañ ute ah si kerkat yi yéen xanaa koor gi jàpp leen mulku nguur
loxo ñeel na suñu borom malakuutun da ngay dégg ne képp ko am nguur suñu borom moo coppi ci lenn ci nguuram jox la. màggaleen buutu yàlla mulku la malakuutun. waaw. laysa lahuma. nee na amul keneen koo xam ne mi ngi ci peggu yàlla di ko jàppale wala di ko jox ay conseil loolu amul. illaa bimaa shaa zul majdi wal karami. xam nga ne yàlla lu ko neex mooy am lu ko soobul du am loolu kantun suñu borom la. ridal xalaay. may ma continuer def leen nànk rek maag yéen fii ba 4 heures jàpp 5 heures dana metti fii mulkihi ci nguuram wa afaalihi ak ay jëfam may ma ñëw xam nga lu tax jëfab yàlla bokkul suñu jëf te du yem moo tax yàlla booy xalaat ci moom di xoolu logique da ngay weddi yàlla c'est illogique moom dafa moom